dafa am benn idéologie bu dangereuse boo xamee ni maanaam yenn nitu tarixa yi ak kémit yi dañ ko bokk te suufiya seen pratique yi ñuy def ak pratique yi kémit yi di def benn mbir la loolu il faut que ñu xam ko. c'est vrai. non il faut que réflexion boobu nga def ka maanaam kémitisme ak croyance yi ñu amoon gëm ni par exemple rabu dex gi dafa am comme ñun ay ndar fii boo demee ñuy saraxal dex geeg ak libuy di ndëpp ak yooyu maanaam même pas-pas bi la parce que firawna yi yooyu lañ doon jaamu léegi loolu suufiye yi tey ji boo demee maanaam ñoom ñoo bokk même base foog nga comprendre ni tey ji am na ñoo xam ne dañu tuub contre leur gré maanaam ñoom ay ceddo lañu dans l'âme il faut ngeen comprendre loolu. fii Sénégal am na si zone yoo xam ne ni dañu dugg ci islam parce que amuñu woon pexe. léegi nag idéologie ceddo boobu ba léegi moom la ñu yore boo gisee ki nga xam ne dafa ne moom du julli du woor mën naa naan sàngara mën naa àpp loo ñeenti jabar maanaam loolu idéologie ceddo la. dafa am link quoi. waaw dafa am link léegi nag link boobu tant que nit ki moo tax benn waay bu sama ndax yow da ngay waraate man ko déedéet man ko man analyse sociale laay def. maanaam analyse sociale mais à la lumière du Coran et de la Sunna. macha allah. léegi nag moo tax da ngay jël yow man li may xoolee parce que islam yàlla daf ñu wax leen maanaam nit mooy kii nit. laallahum yatafakkarun. gis nga analyse boobu boo koy def nii di xool société bi nga koy analyser avec yow sa connaissance islamique wallahi affaire day leer ci yow carrément beneen bi fi may daañale mooy. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.